salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Newcastle United mu ngi ci tànku ki nga xam ne mooy Neymar ak Adrien Rabiot ñaari ñëpp bu ñuy xool ay joueurs yu mag lañu yu ñu xam ci Europe jamono bi ñoom gannaaw bi ñu qualifié ci wàllum Ligue des champions ci phase de poule yi. xam nga ne fi mu ne nii boo xasee qualifié Ligue des champions dafay yombal nga war a mën a am yenn joueurs yi ndax kat boo amee xaalis it te nekkula di jouer li nga xamante ne mooy compétition européen rawatina lu ci mel ni Ligue des champions. am na joueurs yoo xamante ne duñu sawar ngi signé ci yenn club yi waaye ñoom fi mu ne nii amul kenn ku leen mën a bañ benn am nañu xaalis ñaareel bi qualifié nañu Ligue des champions comme li nga xamante ne noonu fa la équipe yu mag yi di dajee ñoom bokk nañu ca kon képp koo xam ne signé nañu la di nga am chance ngir jouer ji ci Ligue des champions. Foot Mercato moo daal di biiral xibaar bi nu mel. Adrien Rabiot nekk joueur Juventus nga xam ne depuis daaw Manchester United moo ko doon topp waaye itam Neymar bi nga xamante ni temps yi yëpp yéen a ngi doon dégg ñu naan séntu nañu ne dana génn foofu la di Paris Saint-Germain ñoom Paris Saint-Germain sax dal te nañu teg njëg gi nga xam ne moom la ñu koy jaayee bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi ñoom ñaar ñi ñëpp jamono bi Newcastle bëgg nañu leen signé ñu renforcer seen équipe boobule bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi. Luis Enrique moom jàpp nañu ne mooy remplacer ki nga xamante ni mooy entraîneur bu kii Napoli voilà muy Luciano Spalletti bi nga xam ne moo gagné championnat bi fan yi rek dégg ngeen ne dafa am nekk déggoo diggante ak ñi nga xamante ni ñu di waa Napoli maanaam président bu bokk léegi nag ñu jàpp ne dana fa jógee comme daf fay jógee nag ka koy remplacer jàpp nañu ne kii Luis Enrique lay doon moom mi nga xam ne ancien entraîneur bu équipe nationale bu Espagne la. ki nga xamante ni nag mooy Denis Ceballos nekk joueur Real Madrid moom séntu nañu ne dana fa jógee voilà loolu sax la kayiti xibaar bi biral kayiti xibaar bi di El Nacional li mu xamle mooy Ceballos moom dafay jóge Real xam nga moom contrat am dafay jeex si bu saison bi jeexee temps yëpp nag ñu ngi doon waxtaan ci wàllum prolongation waaye nag moom da doon sàkku maanaam mu ñu jox ko rôle bu important ngir mu des foofule loolu nag nekkoon loo xamante ni xëy na xawoon na indi li nga xamante ni mooy dégg nga maam ay voilà jafe-jafe ci waxtaan bi ndax rôle boobu muy sàkku ndax danañu ko jox am déet xam nga moom bu ñuy xool jamono bi nekkul titulaire remplaçant la waaye nag dafa bëgg génn ci lool nekk joueur boo xamante ni daal dañ koy gën a jox gëdd léegi nag loolu amaana bokk na ci li nga xamante ni xëy na club bi nangoolu guñ ko moo tax ñu jàpp ne dina fa jóge voilà El Nacional li mu xamle mooy fi mu ne nii Denis Ceballos xam nañu ne dafay jóge Real bu saison bi jeexee agent libre lay doon nag Aston Villa mooy club bi nga xam ne foofu la ñu séntu ne dina fa dem signé ji bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ki nga xamante ni nag mooy Origi nekk ancien attaquant bu Liverpool nga xam ne ni ki daaw rek la signé foofu la ci AC Milan benn saison képp la fa def moom itam séntu nañu ne dana fa jógee bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi am na club yu koy topp ca Turquie am na club yu koy topp tam ne nañu ca Angleterre waaye itam ñu ngi séntu ne daal club bu mel ni Aston Villa moom itam voilà mu ngi liggéey bu baax a baax ngir bëgg dégg nga maam signé kii di Origi su ko defee ñu daal di koy delloosi foofu nga xamante ni mooy ca English Premier League bi. Newcastle United googu ñu fi doon wax sànq ne dafa qualifié ci Ligue des champions bi moom sax ñu ngi séntu mu am groupe bu méttee métti ci wàllum Ligue des champions yi gannaaw bi nga xamante ni kat na nañu voilà lu ëpp ñaar fukki at wala lu toll ni ñaar fukki at a ngi ni yoo xamante ni footballu Ligue des champions tax na ba kayiti xibaar génn di xam ne daal ñu ngi séntu mu daal di am li nga xamante ni mooy li ñuy tuddee voilà groupe of death wala boog poule de la mort ñu ngi séntu kii di Newcastle United moom lay am ndax kat ñeneen kayiti xibaar bi mu ngi xam ne dàqul sax am équipe bu mel ni Paris Saint-Germain Real Madrid ak AC Milan ci benn groupe séntu nañu ne loolu sax mën na nekk loo ci mën a dégg daal bu fekkente ne du équipe yii lay am itam équipe yu niroo ak ñoom lay am ndax kat li nga xamante ne mooy ak gëjëm ci compétition bi dana tax ba daanaka duñu ko dégg nga ma may dara voilà duñ ko boole ci équipe yi nga xamante ni xëy na dañ leen jàppe ay équipe yu mag voilà te équipe yi ndaw yi xam nga dañ leen di tas ci groupe yi moo tax moom li ñu gën a séntu mooy équipe bu groupe bu méttee métti daal foofu la ñu séntu ne dana for bokk bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi gars yi tënk la woon dinañ ci dellusiwaat ak yeneen info continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.